waaw Cheikh laaj bi sax dégg nga ko mu wàgg yi nga xamee ne alxuraan daf koo tuddoon ñu dem adduna di dox xam-xam di dox science maanaa ba dem firi loo xam ne alxuraan di ñëw na ko bu yàgg loolu nit ki di ko topp di ko génne loolu te al i'jaazul ilmi loolu dagan la al i'jaaz al ilmi yooyu lu dagan la lu dëgëral ngëm la ndax alxuraan li gën a tegtale dëggu gi ak matuk yàlla subhanahu wa taala gi mooy jooyal gi jooyal xel wolof day wax ne ku aj ku téen rek lay bañ nit ku aj ñooy bañ koo gis ku téen mooy saa denc ba ngay xool waaye alxuraan moom ajut luy bañ ko gis de moo tax yàlla digal ñu ba tey ñu jëfandikoo suñu xel afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha ne teewul ñoo seetantal alxuraan fekkee seen xol yi amul ay kànnaar yu ko tëj walaw kaana min indi xayrillah la wajadu fi ixtilaafan kasiira fekkoon jógewul ci yàlla ku ñu gis mu weddi boppam bataay moom alxuraan inna fi zaalika la ayaatin li ulil albaab la ayaatin li qawmin yaqiluun li qawmin yatafakkaruun li ulil nuha lépp alxuraan wax na ko bataay kon nit ki dawal am xelam di ko jëfandikoo ci alxuraan lislaam du ko tere du ko bañ du ko ragalit ndax dencul loo xam ne day bañ bu xel gëstoo di gis lu ko weddi déedéet li ñu bañ kay mooy nit ki jàpp ne lu alxuraan saxal bu defagut fu ko science jote ba mën koo wax rek mu sikki sàkka ci loolu mbaa mu tey ca déedéet loolu la ñu bañ wala it alxuraan saxal dara science saxal lu wuteeg loola nga bëgg a weddi alxuraan ji déedéet loolu dañ koy bañ ndax science xel la rek ni muy màggee ba mën a xam tey lu ñu xamutoon démb kon bu xamee dara tey loola wuteeg na alxuraan waxee teeyal rek yàgg science ba mën naa jubbantiku mbaa mu màgg ba dem ba wax nëpp wax na waaye alxuraan moom du moom la ñuy teg maam du science la ñuy teg di ci natt alxuraan lu alxuraan dëppoo ak moom ñu saxal ko lu dëppoo tam ñu sànni ko ci àll ba déedéet alxuraan kay la ñuy teg di ci natt science lu science dem ba saxal ñu ne kon kat science bi fii li mu wax dëgg la ndax alxuraan wax na ko fee waaye duñ ne kat lu alxuraan waxut nag science kon alxuraan nañ ko seetaat déedéet loolu daal dañ koy bañ waaye ni ko xas am ngëm gu dëgër ci ne alxuraan moom suñu borom du juum lépp dafa tege ci kaw xam xel nag mën na màgg ba àgg ci tolluwaay boo xam ne mën naa xam lii tey ëllëg mu màgg ba xamaate leen loolu gis nañ ko science dana saxal lii dem ba jëmmi ñëw mu weddiwaat boppam ca lam saxal loolu moo tax kon du madaaru tasixil quran daal day wër ci kaw science déedéet science nag moom lu mu dëppoo ko xam ne sax nangu moom science waaye dul alxuraan dëppoo ko teg science rek ñu nangu gàntu alxuraan ci déedéet loolu daal la ñu bañ waaye nga jëfandikoo science yooyu kay lu am solo la comme noonu nga waxee waaw xaa rabbuka ila naxli an ittaxidi min al jibaali biyutan wa min ash-shajar wa mimma yaxrisuun yàlla moo wax yu yambu ne ko dëkkal ci garab yi ak ci montagne yi ak ci mbay yi summa kuli min kulli samaraat kooku wax yu boo xam amru takwin la yàlla bind noonu yamb fii def këram yi mi tabax ci kaw garab wala montagne wala mbay ci lay doon léegi nag ni ko yàlla bindee mooy bayu benn meññal yëpp ci lay lekk summa kuli min kulli samaraat bu ko fee nag wax ban la yaxruj min butuniha sharabun muxtalifun alwaanu fihi shifaun linnaas yamb yi seen biir bi nee na naan yu wuute moo ci génn mooy lem gi ay xeet la xeeti lem yooyu nag yu wuute lay doon waaye day faj lu ne noonu mooy min butuniha seen biir ya waxul seen biir ba saxal benn biir kon na ci léegi yamb day am ñetti mbàq ñetti jaw bu ne ak lam cee def alxuraan ci ñu na ko yooyu bari na lool ci alxuraan gisoo bi alxuraan di wane ci ki nga xam ne du saxal diine nam ko war a saxale nga xam ne yàlla leer lagul xolam ci mu mën a gàttanu leeru ngëm bi mu ne yashrah sadru lil islam ci yàlla nammal leeru ngëm daf koy leeralal xolam mën a gëm yàlla xam ko ke yàlla nammal leen nag moom yaj'al sadrahu dayiqan harija ka'annama yas'adu fi sama ku yàlla nëmbalu tawfiix ngëm yàlla xolam day xat ci wàllu diine day xat ci lu baax du ko mën a supporter du ko mën a dégg ba buy dégg ay mbiri diine gi mel noonu day mel ne dañ koy fatanqal day xat daan ne ka'annama yas'adu fi sama ñu dem ba science gis ne oxygène bi nga xam ne ñu ngi koy noyyi nii ci suñ li ñu jege boo ko dépassé jëm ca kaw tuuti am na beneen gaz booy porté man ko war a mën a noyyi boo ko defut la lay dikkal ci air doo ko mën a noyyi mbaa boog dalay mel ne kuy xëj comme ko asma noonu bu ko yëfi daan leen mel nga ne du mën a dugal ci biir poumon yi oxygène bu doy bu mu war a mën a respirer bu mën a génnewaat loolu science dem ba gis ne kon ndeke ba xam naan yax kii ka'annamaa yas'adu fi sama gisoo ko
yooyu bari na lool ci alxuraan bari na lool mais ba tey kamathali ankabuuti taxasat bayta wa inna awhanal biyuti la baytul ankabuuti law kaanu ya'lamuun di misaal bay wax ne am na ñooy seen pas-pas ak seen jàpp day mel ni néegub jargoñ kamathali ankabuuti taxasat bayta ankabut baat bi dañ koy wax mooy jargoñ dañ koy wax jublu ci bu góor ak bu jigéen waaye alxuraan delloo dañu ci jigéen ni ittaxasat bayta science dem ba xam leen ndeke jargoñ bu góor bi du lënd bu jigéen bi rek mooy lënd te alxuraan buy wax joxoñoon na ko ca bala ittaxasat bayta ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon li yàlla mooy jullit bi jëfandikoo xam-xamam ci dëgg mën a wax ak ñi nga xamee ne gëmuñ alxuraan xel lañ gëm nga tegal leen lii ban siècle wala ban at wala ban jamono la ko science dem ba gis xam ko nga mën a at sàngam alxuraan kañ la wàcc nga mën a at sàngam nga gis ne ba alxuraan di wàcc jumtukaay yi ñu mën a tegtaloo ci science ba xam li ëmbagutoon ba noppi li science xam tey alxuraan junjoon ko depuis 1400 ans junni at ak ñeent téeméer loolu mi tegtale mooy dëggu yonte saasam ci li mu woote ndax fekkee tey science bi mënee xam doom liñ ëmb maraaxilul janiin mooy étape bi doom bi ab ëmb di jaar fi muy toll bi mu koy mën a xam ak ba ko waxaan tudd kenn xamul ñaata at la ba ko waxaan tudd fu mu jóge woon kon ak yu mel nii sax nii science mën a jëfandikoo tey nga jëfandikoo ci yenn jumtukaay yu xarala yu bees yi ba mën a xam yamb ak kollam ni mel ab biiram ak ba ko waxaan di junju ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu daal boo ko toppoon doo fi jóg waaye li leer booy lislaam moom tënkul sam xel ndax ajut luy bañ mu nëbbu dalaa déggal nga jëfandikoo sam xel ci diine xam lañuy bañ rek mooy nga jàpp ne li xel di àgg ba di ko xam moo gën a dëgër alxuraan ba saa yu ñu wutee nga boot alxuraan ji sànni ci àll ba déedéet du noonu ba nga jàpp ne alxuraan dana saxal loo xam ne xel xamu ko tey ëllëg la koy xam xel xamu ko tey waaye ëllëg dana ko xam kon li nga gis say alxuraan saxal ko xam-xamu science dox ba gis ne loola noonu la du yokk dara sa ngëm-ngëm ci ne ba ko science turéegu noonu it noonu nga gëmee alxuraan baa nu ko gën a dëgg sax faf kon science bi da nga ko def istinaas rek mooy da nga ko wétli ko rek waaye du yokk dara sa ngëm ndax loolu moo lay dimbali boo ëllëgee nga gis benn aaya boo xamee la muy saxal science dafa gis lu waroo ak loola du tee nga des di gëm alxuraan ja xam ne science ci àggagul moo ñoragul wala moo juum da ngeen seen téere Ibnu Taymiyya bi wax ne dar u taarud bayna naqli wal aql ngi ne al aqlu salim laa yuaaridu naqla saxiix xel bu fekkee mucc na mel ni mu war a mel du mu wuteeg luñ tuxale ci sharia tuxal gu wér lu yéen sansam wax bu xel seetee du juyoo moom mukk waaye lu alxuraan saxal bu xel seetee du juyoo moom mukk loolu mooy waxee wallahu taala anam bi sawaab